bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillaha fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. mbokki Gandiol TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di wàcce kenn ku nekk wàccu waayam tey nekk seen émission bi nga xamante ni moom mooy ëttu nabiyen yi tey fa lañ fas yéene dem incha allah mu wuutee ak bi nga xamante ni moom mooy ëttu daara ji dinañ ñëwaat ci beneen anam incha allah ci deuxième phase bi. tey nag ñu ngi dalal kenn koo xamante ni kenn la ci ñun nekk ak ñun dëkk ak ñun yarandoog ñun màggandoog ñun di benn nabien boo xamante ni ci biir nabien yi la ñu koy wax Alpha bu Serigne Fallou. Alpha moom lañu fas yéenee dalal pour waxtaan ak yéen ngeen xam moom mooy kan ak it fan la jëm ak yéeneem ci li nga xamante ni moom mooy xasida mag ñi ku ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul maam Cheikh Seydi Hadji Malick gis nañ ko ci biir ay wayam yu ci bari laal na ci lu bari yoo xamante ni yu amam solo la kon kooku tey jii lañu fas yéene dalal seen émission ëttu nabiyen yi incha allah dinañ waxtaan ci jaar-jaaram dinañ waxtaan ci yi nga xamante ni moom mooy nit ki ak moroomu nitam yi dinañ waxtaan ci point yu am solo ak it single yi nga xamante ni jot na ko génne yëpp incha allah kon bu ko defee ñu jël kàddu gi rek nuyu ko ziar ko tamit di ko wax ni wolof dafay wax ni otoraay bu jubee gaar dafay korne. Alpha ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di wax asalaamaaleykum. yaa muhniyan illa yahsa dardiha habl firaqi kull man tabadaha min al-layali fashakartu bajaha min al-layali fashakartu bajaha حلبت كلي لكريم وبهاء توبيخ إكرام وقلت بخبها بمبننا لك خطاب شاكرا مؤرها أيام زيني سكرك المؤرها من الليالي فشكرت بجخا أيام بيني سكرك المؤرحا من الليالي فشكرت بجخا لشاطرا مثلثا قد أغمقا من الليالي فشكرت بجخا لشاطرا مثلثا قد أغمقا بأنفه مستدرجا وشمقا من الليالي فشكرت بجخا jërëjëf macha allah am na solo trop Alpha dugg si bi am na solo li lay njëkk a laaj mooy kan mooy Alpha mu Serigne Fallou. asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi lay jaajëfal bu baax maay Maguette di jaajëfal ñi nga àndal ñëpp ci émission bi tey ñu fas yéene waxtaan ci ëttu nabien di wax ni Alpha bu Sëñ Fallou moom ab sikarkat la boo xamante ni daanaka day door a tàmbali ci ndorteel lañ toll waane yàgg nañ ci sikar si
ndax ñu ngi ko tàmbali ay wetu 2010 2011 ci lañ tàmbali woon sikar si tuddoon nag Alpha Afia moom lañ njëkk a bind ci daayira waaw nag xëy na dañoo dem ba ci biir ñaan moom bu nangoo rek sonal borom ndax sëñ Afia mi ñu tuddee woon suñu bopp way juróom bu góor mooy sëñ Fallou kon loolu ak yokkute la dem ba ci biir ñu ñuy wooye Alpha moom sëñ Fallou loolu moom sant rek la ñu ngi waxaat alhamdulilahi rabbil alamin waa di wax ni mbokki Gandiol TV bu leen fàtte ëttu nabien yi képp koo xamante ni rek nabien nga am nga cër am nga place ci ëtt bi ñu ngi la ciy xaar incha allah leneen li ñu bëgg a xamaat ci Alpha moom mooy comme wax nga li nga xamante ni mooy bi nga doog a commencé ci tagg ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed liñ la ciy laajaat moom mooy ci jamono jooju 2011 jëm ba 2010 Alpha yan moo kan ñoo daan ànd ak kan la defee ci moom tarbiya ba war a mën a tagg kii di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaw bi ñuy door a tàmbali daayira bi mi ngi tuddoon Babul Mouridine daayira la boo xamante ni initiative bi ki ko amoon mooy suñu benn jëwriñ bu ñuy wax Pape Lamine Ñing moom ak sëñ Fallou Ñing ak sëñ Modou Faye ñu gën ko xam ci Mama Sall ñoom ñoo ñu fekk ñun ay ndaw ci koñ bi nekkoon ci leneen maanaam ci yëngu-yëngu saayir ñu fekk ñu ci woo ñu ci kaale ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ñu nangu leen fekk si ànd ak ñoom ndax ñoom ñooy suñuy njaatigéey di suñuy magum taalibe dañoo gisoon ni ci jamono jooj tamit daayira rafle woon na fi ndax mënoon nañu wàññi daayira yi fi nekk ñoom nag ñi gisoon ni ñun dañuy jéggaani di dem ba feneen di fa daayira ñu ne léegi pourquoi pas ñu war a mën a taxawal daayira ci suñu koñ dal di fi waaw di jibal tur yàlla wi waane boobu nekkuñu ci woon nag sikarkat waaw dañoo bokkoon ci daayira bi rek en tant que membre simple xëy na nag suñu borom moom mooy defee noonu de fil à mesure ñuy avancé ba ñuy keroog ñuy nekk sikarkat macha allah li lay laajaat mooy ci biir daayira boobu ku xool xam ni lii di wàllu mbirum Baye Fall xale nekk ci di ci yëngu dafay jaar tuuti ñu taxaw laajte ndax suñu xoolee étiquette bi ñu jox ñi nga xamante ni moom mooy Baye Fall bi ba xam yooyu noonu ak jafe-jafe yooyu yaa ngi ko doon jànkoonteel wala say waajur ñoom dañ la see bàyyi woon noonu ngay dem wala bi avant nga ñu lay bàyyi amoon na ay tuuti jafe-jafe. waaw tuuti jafe-jafe rek ndax Baye Fall maanaam mooy weex dunk te loolu nag mi ngi jógee ci sunu maam Cheikh Rafal moom waxoon na ko ne woon na nangu tuuma mooy yeggale nit ci sunu borom ne woon na tamit kër Sëñ Tuubaa bi dégg naa fi lu ne lu dul Ibra Fall wasin na biig te dañoo xam ne suñ ko waxee duñ ko gëm ndax góor du wasin loolu rek moo leen ko tere wax waaye waxal nañ ma lu ne waaye nag nangu naa tuuma gi waaw boo ngay door a tàmbali daawoon na am ay wax ndax ñun kat suñu kër judduwuñu fekk murit maanaam li ñuy wax ni man dama rejoindre dama dem fekk ji parce que man sama maam moom lañ doon wooyee Baye Fallu Baye Niass ki ñu ma tuddee muy Pa Alpha maa ngi ñaanal yàlla fi mu tëdd gënal ko fuuf fi nga xamante ni fi la jóge suuf oyof lool ci kawam wane wallahi du woon ñàkk nag ay wax yu sew ci ba ngay door a tàmbali ndax Baye Fall dañ ko takkal étiquette boo xamante ni loolu du foofu waaw maanaam boo ci duggee faaw nga mel nii wala faaw nga mel naa waane du mel nen lu set ak civilisé baatu yàlla wi tagg Seydina Mohamed ak xitma yooyu kese mooy Baye Fall waaye nag fi ko nit ñi takkal étiquette foofu Baye Fall nekk fa benn yoon. dëgg Baye Fall moom mooy lan moom mooy sellal turu yàlla yi ak lan bi nga xamante ni tey jii suñ la déggee da nga xam ni fa ñu yóbbu woon étiquette bi du foofu dëgg Baye Fall mun naa ko jàpp ci bayit bi nga xam sëñ Touba danaan Touba li habdin muridin saadixin loxo moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat man ni ma ko gisee man laa wax ci sama jëmi bopp mooy liggéey xidma mooy liggéey bi xubbin mooy bëgg bi
aw hadiyaat mooy maam joxe sa ñàkk. loolu la Cheikh Ibra Fall saxee woon kër Sëñ Touba bëgg moo ci raw ñëpp liggéey moo ci raw ñëpp joxe alam nit moo ci raw ñëpp set ak civilisé mooy Baye Fall ndax Seera Fall moo taxoon ñi doon wax tàkku saanu Ndar géej ndax bu musaan sangu dégg naa ba civilisé ba sañse ba génn ñëpp a koy wër di ko seetaan ak di yéemu ci moom kon kooku mënoo nekk ku matadi wala ku tilim te képp kuy roy ci moom it foofu nga war a ne man ne damay sangu ba set di sol yére yu rafet di xeeñ lu neex ku ma romb bëgg naa ñu nawloo ma ndax kenn bëggul ñu xeeb la Baye Fall mooy ku bàyyi àdduna jàpp suñu borom te ku jàpp suñu borom kenn gënu laa set kenn gënu laa civilisé. macha allah Alpha li ñu lay laajaat ci foofu ci ba tey ci li nga xamante ni yaa ngi ko doon yëngu lu ci mel ni mbiru daayira ak la ca aju. li ñu la ci laajaat mooy ndax da ngaa tëb rek nekk waykat wala foo jaar ba tey nga mën a nekk kan mooy Alpha bu Serigne Fall. waaw tëbuñu tëb rek nag nekk waykat comme boo déggee may la dafa amoon ci lu ñu nekkoon suñuy magum taalibe jëlee ñu ci maanaam dañ doon dundee sport sport bu tudd làmb nekkoon ci nag mënoon nañ ko lool waaye sëriñ bi moom mooy jëli ay nitam di leen indi xëy na moo ma tànnee foofu jëlee ma foofu ne ma fii du sa cër indi ma fii ci tur yàlla wi ne ma fii yooyu sa cër te ba ma fi indee ba léegi yëg naa ci yokkute boo xamante ne amaana bu ma nekkoon ci sport boobu mun na am du ma atteindre objectif bi mais fi mu toll nii sant naa bu baax xam naa ni fi mu ma jëlee fi mu ma jëmee moo ko gën waaw waane nag nekkul ni damaa tëb rek sikar ndax man dukkat yi moo ma neexoon comme ni ma koy faral di waxee maanaam dama doon dukkat di indi ambiance ci yëf yi dem ba ci biir sama jëriñ ñuy wax mëm ma fay ne ma kaay dangaa war a bàyyi dukkat bi te ñëw sikar ndax yow ko am baat nga ma ne ko man nan laay sikaree te man may bëre mu ne ma mun nga boole ñaar yëpp xam na ni mënuma boole ñaar yëpp waaye daf maa bëggoon génne fële xam na ni ku jàpp yàlla leneen lu bokkul ci yàlla dina génn ci yow waaw moom ma fay moo tax ma bàyyi làmb concentré loo ma ne ma gëmal sikar si kaay ñu weyee ko nii ñu defee ko nii bañ ko defee noonu tamit gis nañ ci yokkute bu baax alhamdulilah kon Momo Faye moom moo la dugal ci tag bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ci biir dukkat yi parce que am na benn waa ji bi may faral di wax tamit Babou Seye moom mooy faral di wax ne bi fi njóogu affaire ñëwee dukkat nga fi dukkat yoo xamante ne bi mu dégloo sa est-ce que kii moom moo ko wax waaw kon dukkat yooyu moom waaw dukkat yi liñ ci toftal ci biir laaj bi mooy ak gis nañu fi nga jot a jaar ci diggante 2011 ba tey ji ñuy wax 2020 kon suñu waxee mooy tànki kanam la am bu tànk ginnaaw macha allah alhamdulilah ci biir wàllu li nga xamante ni moom mooy carrière wala boog dundalu Alpha ni muy fas yéene dundee pour mën a sàmm li nga xamante ni fa la jëm yooyu ci yan yoon la tegu pour mën a egg ci foofu nii waaw yoon wi nga xamante ni mooy atteindre objectif bi comme ni ma ko mën a waxee topp nañ ñi ñu war a topp nañ suñu ay jëwrin waaw maa ngi nuyu bu baax sama jëwrin Galas Mbu moom moo ma tarbiyee ci yëf yi donte moo ma ci dugal waaye moom laa doon topp di ko aw ci mel ni du pap tamit Aliou Afia daan naa ko ànd ak moom di ko aw waane nag xëy na suñu borom moom mooy dogalee noonu dem nañ nag ba ci biir Alpha léegi jàngkat la nekkatul xëy na awukat loolu moom ndogalu suñu borom la ñu am ci nag ambition boo xamante ni bu mat sëkk la bëgg cee egg it fu ne ci kër àdduna ndax man de damay faral di wax naan sëñ Touba du pour mbedd yi rek sëñ Touba ëpp na ci mbedd moo waral soo ko wootelee ci mbedd koñ bi dina xat lool dina xumb lool ma am ci vision boo xamante ni dafa sori macha allah bëgg naa cee dem fu ne bëgg naa fépp fu saayir man di taxaw di woote caaxaan ma taxaw fa wooteel fa yàlla tagg fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw gis nañu ci biir loolu am na ci ay single yi nga jot a def bokk na ci Sindindi bi ak it jëf jël ak Chahru Ramadan yooyu noonu surtout bi nga xamante ni moom mooy Sindindi bi ñu njëkkee ci boobu ndax gis nañu air bi doon nañ ko gis ci beneen tariqa ci mel ni tariqa Tidiane mais lu la inspiré ba nga dugg tey ji air boobu nga jël ko ak na nga ko woyee est-ce que mën nga ñu si yëkkatil tuuti avant nga ciy tontu.
yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika rahima yallahu ifli ummati walhamdi ummati wa surra ya rabbi yallahu dëgg la Sëriñ Tuuba ak Maam Maodo ñoo bokk seen Maam Maaram wallaay billaay amuñu benn yoon lu araam wa bi kalimika mu sasalixin xadirin wa bi shuaybin wa ismaila yallahu macha allah loolu moom neexati na dégg ndax wax nga fi ne ixfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur laha wajburan radiyallahu comme ni ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxee ci Taysiir yow it nga ñëwaat indi même air bi kon foofu da nga bëgg a wax nit ki ne mbirum tariqa yi buñ koy jël di koy xeexee. waaw du ay arme de guerre parce que ñoom dañoo àndoon di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir l'islam di nekk ci kaw saa su ne ba fii ba yowmal xiyaam ndax noonu la ko suñu borom tëralee te noonu la war a demee suñu borom moo ni l'islam mooy maanaam religion bu mujj boo xamante ni dina fi wàcce yonent moom ñoom mag ñi ku ci nekk ñi gis ña ngi doon bay sawaar Sidi Hadji Malick ñëw woote aji boo daay la yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum rasulullahi la woote Sidi Hadji Malick ñu ne la fépp fu mu sa fekk église dina naxtaan ak ña fa nekkoon ba fexe ba indi leen ci diine gi après jël église yooyu defar ko mu nekk ay jàkka ñi fay jaamu yàlla si maam Cheikh Amadou Bamba tamit noonu la demee dem Touba fexe ba woote moom tamit yoonu ay na muridullahi muy yoon wi dina ma jëm ci yàlla ñu na ma jëm ci yàlla ñëpp ñëw àndandoo ak moom waaye nag terewul ñoo bokk seen maam maaram seen Sëriñ Touba ak maam Seydi Hadji Malick ñoo bokk seen maam maaram mënuñu bokk seen maam maaram ba noppi nit ñi bëgg leen def ay ennemis ku ci nekk di gisee ni fii la ak fële la wallahi azim yonent bi képp moo leen safoon moo leen ñoroon ku ci nekk nag da ngay bay sawaar waaw tey màgget day jàngale arab keneen mi ngi jàngale arab te ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy jàngale maanaam dañuy fexe ba jàngale bi nit ñëpp mokkal alxuraan nit ñëpp xam sunna waaw te pourtant ku ci nekk da nga woote sa daara màgget dafa woote daaram tuddee ko nii kenn woote daaram tuddee ko nii mais nekkul ni dañoo séparé wu non non loolu mooy yaatal gi sama gis gi. macha allah loolu muy lu am solo. moo koy Gandiol bu leen fàtte abonné ci Gandiol TV wax na lu am solo. yeneen ci ak it nitu yàlla yi ñoo bokkoon liñ doon woote. wax na ci biir waxam ne leen sa laaj sa dafa wax ci ne suñu borom nee na inna diina indallahi l'islam. diine fa yàlla moom mooy diine islam. li nga xamante ni moom moo soxal nitu yàlla yi. li nga xam moo soxal wóyu yi. moom mooy nit ki delluwaat ci tabiyaam ba mu jóge woon ci cosaanam nga xamante ni lépp da koy delluwaat ci borom bi leen salaa sa waxaat ci xadis ne jullit du gëm mukk lu dul li nga bëggal sa bopp da koy bëggal sa mbokk jullit kon ñoo ñëpp ay mbokk jullit lañu ñoo ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm kon Alpha liñ lay dellu di gën a laajaat moom mooy wax nga ni dugg nga ci biir way wi ki nga xamante ni moom mooy Galas Mbuub moom bokk na ci ñi nga xamante ni ca nga daan aw ak it Aline bu Afi ak Aline bu Afi ñooñu nan nga nekkoon ak ñoom sa diggante yow ak ñoom wala bi nga fay jógee dafa am lu leen jotale ci nan nga jógee ak ñoom ci air bi ba xam jógee ngeen ci jàmm wala ñoom it yaataloon nañ la ak it jamono ji ba xam yéen a ngi nekk ci jàmm waaw alhamdulilahi rabbil alamin macha allah dara mosu cee ñaaw te wallahi azim dara du si mosu ñaaw ndax Aliou Afia moom a njëkk a bind sama tur ci kaye daayra ci daf ma laaj noo tudd ma ne ko Alpha mu Afia mu kontaan ci lool ne ma ma ne ko waaw mu bind sama tur waane tarbiya gi ki ma ko defal mooy Galas Mbuub moom laa doon topp guddi ak bëccëg suba ak ngoon muy naaj wala muy taw
fu ne la ma yóbbu ci këru àdduna jox ma deuxième micro wóolu ma ci lool ma koy téel tamit di ko satisfaire mu may jàngal ma nangoo jàng ba suñu borom def bi may génne single moo ma aw sama ñaari morceau yi ma jëkk a génne man sindiidi bi ak jëfee ndigal bi waane xëy na tamit suñu borom maanaam comme liñ naan ñaari kuy mënuñu bokk mbalka te xar tamit day weesu mbote waaw te dafa bëgg tamit bu ko weesoo tamit di mbëkke loolu képp moo waral séparation bi mais nag séparé wuñu pour bàyyante mais dañoo séparé parce que Alpha dafa war a am groupe bu boppam moom tamit dafa war a wéyal liggéeyam maa ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg a egg ci Zikroulah yàlla na ko fa suñu borom eggale yàlla na kawe loolu ni jumaay Touba mook mbokku sikkarkat yi nekk Pikine ak ci àdduna bi yëpp ndax damaa bëgg sikkar dominé ba ñu xam ni turu yàlla wi mooy dëgg leneen du fi dëgg leneen yëpp ay naxaatal. waaw ci biir loolu la ñuy duggee ci wàllu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy sikkar lan nga leen di gën a wax par rapport ak thème bi nga xamante ni moom nga fas yéene te muy gëm sa bopp ci moo xam fekkente ne nabiyee nga boo xamante ni lan ak lan nga war a sàmmanteel ak yi dox sa digganteeg xasida yi sa digganteeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a consommer waaw di soññaat sama mbokku taalibe yi rek sama mbokku tuddukat yàlla yi sama mbokku tàggkat yonent yi ndax maanaam lépp benn la sotti ci ak def ci la man bu ma nit invité beneen daayira sax bu bokkut ak daayira comme ni ma la ko waxee sànq daayira murit damay dem toog ci bassin bi teewlu leen ndax damaa soxla ñoom loolu ñuy wax loolu dafay waral damay mën a jël ci airu Tidiane di ko wéy ci murit di jël airu murit di ko wéy ci Tidiane ndax man loolu daf ma neex innové maanaam bañ a nekk rek fi ñoom Baye Ablaye Niang nekkoon démb ndax jamono kat day dox te buy dox dañoo war a ànd ak moom war nañ mun a bokk programme ñun sikkarkat yi nekk Pikine yëpp organiser loo xamante ni ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp que Alpha rek di woote bés di taxaw moom kese war nga mun a boo amee sa bés woo sama mbokku taalibe Tidiane yi woo sama mbokku taalibe Laayeen yi ak xaadir yi ñun ñëpp ñu ñëw parce que li ñuy woote mooy tudd yàlla te kon dëgg la war a nekk te dëgg moom bu ko nekkee rek waratul am man la wala diw la waaw dañoo war a àndandoo ñun ñëpp doon benn say noonu la ko sëñ Cheikh Al Maktoum waxee woon bu ñu nakkee benn say rek dara duñu mën a ñëw rek këf ñu noonu waaye bu ñu départagé woo rek dañuy neex a fël waaw kon loolu ñu ngi ci waxaat ba tey ci wàllu gëm sa bopp ñi nga xamante ni mooy mbokk nabien yi wala mbokk ñi nga xamante dañuy tagg kii di gën di mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ñu leen di wax rek moo ñu gën a gëmaat seen bopp ñu lay laajaat ba xam ndimbal gi nga xamante ni moom la état bi di dugal ci yenn yi nga xamante ni way nga ko te muy jëf jël ndimbal googu ba xam egsi na ci biir nabien yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk actuellement wala egseegul léegi naa ñu ne egsi na ci beneen côté bi waaw man de wallahi azim jotaguma loo ci wax sa mbokk yi sama mbokku nabien yi nañ ci insisté rek man de xam naa ni moom woy naa coronavirus moo ko waay dama ni buur yàlla saafaral nu tawat bi ci barke Matlabul Sifaa la ilaha illallah la ilaha illallah yenen wallo ci bi bala corona bi nanaaw dem fu kenn xamul waa réew mi teelu leen mbokki Sénégal teelu leen ab surga du xëccoog njaati géem ndax yenn dëgër bopp yi jaay sa askan la waa Sénégal teelu leen mbokki diaspora bi teelu leen borom loxoy neen du xeex ak borom fital yenn dëgër bopp yi jaay sa bakkan la corona tawat wu am la te dalay faat ci lu gaaw a gaawee Allah di xalu moo ne woon mooy Sénégal Sénégal njaay lu tax mooy Sénégal maam Fallu jàmbaatu Maodo
sëñ Fallu ne mooy Sénégal kon ñëwal wàllu noo garas. macha allah am na solo trop kon li mu wax rek moom mooy mu ñëw wàlluñu galas ñëwal wàlluñu ndax Sénégal soxla na ko fi mu toll nii te bu ñu fàtte tamit corona bi mu ngi sunu biir dañuy gën a jël sunuy matuwaay. Alpha li ñu lay waxaat ci biir loolu moom mooy suñu xoolee jot nga génne lu mat ñetti single yu am solo boole ko clip ba nga def leneen liñ ci waxaat mooy loolu ku ko gis xam ni am na ñu nekk sa ginnaaw ñooñu noonu nan la ñu mën a taxawalee lu mel noonu. Sëriñ Bamba ne lambatuma man dama daa ne laylatul xaadir moo di guddik aljuma jumu ci Ramadan ya Habib Ramadan ya Habibi. waaw comme li nga wax gëm sa bopp képp mooy taxawal yëf yooyu maanaam gëm ni jéego yi may dox dama ciy yegg fu ne segam ñi nga xamante ne dañoo deful lu am njëriñ maanaam saayir la ñuy def dañ ko gëm egg ci fépp fuñ ci bëgg egg asumala ku nekk ci baatin ñi ma ciy àndal nag di ci jiitu di sama famille muy suma waajur wu jigéen ku sonn ci yëfi la wallaay lazim su ma neexee man yi dafa miraas boppam ndax man amatul takkaay amatul benn matériel de luxe ndax sama jëmm ji lu ma ne ko dama waajal lii sax mu ne ma bu ko waaj bisimilah demal jël xewlam yëpp def ci waaye nag ànd naa ci ak staff boo xamante ni tamit du suba du ngoon du lenn loo xamante ni dinaa leen ci soxla rek ñi ci yéexam di nuyu de passage sama gars yi nga xam ne ñoo féetee Médina noonu laay tamit déggee sama gars yi nekk fii Pikine ñoo ma sekk boo xamante ni aw ma droit sax di onk wala may yuuxu day metti nag waane wallahi azim lépp mi ngi taw féexe maa ngi sant bu baax ci durant bu gàtt matul sax 5 mois alhamdulilahi rabbil alamin ñu song ci yëf yi te terewul ñu ngi atteindre objectif yi benn par benn vraiment maa ngi sant staff bi bu baax a baax a baax ndax suma yaay sax ci staff bi la bokk. ok. léegi li ñu lay waxaat mooy ci biir staff boobu dafa am noo ko organisé ak it bu yàlla defee ñu walluñu ci feebar bi programme dafay continuer voilà da ngay continuer toog di liggéey. waaw liggéey bi kay mooy programme yi continuer liggéey bi mooy programme bi continuer ndax namm nañ yëngu-yëngal yi sama mbokk géwél yi maa ngi dégg fan yi ñuy grève dinaan danoo namm waaw yëf yi ñu nit noonu lañ ko nammee ndax tur yàlla yow màgget suma juumul yaa am ko gën a xam foofu day fees ci dënnu góor yàlla nga bëgg ko dégager du question de ñi tàntal la wala dara man da damay dem ba géej di fa xaacu yoo xamante ni yu metti la ndax damaa namm lool tur yàlla waaye nag képp kuy way bëgg nga ku la aw maanaam boo nee laa ilaha illallah am ñu ne sa wet ne la muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu noonu daf ñoo manqué ci lu njëkk moo tax bëgg nañ suñu borom gaaw saafara ba ñu delluwaat nag ci yitte yi fas yéene nag wane nag yeneen yu bees tamit yu bokkut ak ñett yi fi jot a jaar waaw bari na
macha allah léegi nag ci biir ba xam Alpha dafa am ay fans club bu dee am na nan la ñuy doxalee ñoom wala am na ku fi mën a toog pour mën a gën a leeral ci mbir moomu. waaw loolu de xanaa ñu bàyyi ko ci loxo sëñ Modou moom bu ñëwee toog fii moom dina ko leeral ba mu leer xam naa ne daal staff bi mi ngi fi mais fans club bi su ma nëbbatuwul rek gisaguma fans club mais nag waaye man de sama bopp maa njëkk a fan sama bopp balaa kenn di ma fan maa njëkk a fan sama bopp waaw te saa yu ma xëyee tamit dinaa gis samay fans samay staff lañ bokk ku ci mel ni Faat Ba sama fans la ak sama yaay sama fans la man rek la ñuy déglu ak sama waa ji moom nga xamante ni moo def ci man lépp moom mooy sama première fan ndax moom moo njëkk a apprécier na ma kaay way nga bàyyi fecc bi kaay du bàyyi dukat bi alhamdulilah waaw li lay laajaat foofu moom comme jot nga génne lu mat ñetti single succès dugg na ba xam Alpha dafa changé wala dafa mel nam na la succès de man gisuma ko fi yaa ngi commencé génne ñetti single boole ko clip bi ak yooyu noonu kon maanaam bu doon li ngay ut ci am ndànk-ndànk waaw tur bi mu ngi egg foo xamante ni waaw jëmm ji egg bu fa waaw kon yooyu am na ay pas yu mu def waaw ñu laajte ba xam yokkul dara ci taalibe gi moo doon gën a dolli taalibe gi waaw taalibe gi moom wallaahi lazim saa ñu xëyee dañuy bëgg muy gën di dolleeku teggin ak worma yi ñu daan jox jaam ñi ba léegi tey lañ leen ko gën a mën a jox fréquence yi ñu doon am nag day wàññeeku parce que ku dugg YouTube bokkatoo ak ku duggagul YouTube ba pare surtout ngay woote maanaam yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa mënatuma nekk ci am na mbiru saar yu bari yoo xam ne mënatuma ci nekk waaye nag terewul ku ci nekk li ma war ak yow dinaa ko def saahiran wa baatinan dinaa toog ak ñi ma daan toogal waxtaan ak ñoom soññante ak ñoom ci li ma xam ci lu baax waaye safaan yi ma yoroon te mu bari fees dell lool yëpp laa bëgg a jël dëxañ ko teg ko nële fas yéenee nag jublu yoon nga xamante ne nii mooy yoonu ngëneel fas yéenee baax di ci sàkku képp ku baax rek ñëwal dimbali ma ci ci liggéey bi ñu am di baax. ngay wax ñi nga ba xam Alpha ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire bi wala nguur gi wala ndombal tànk koo xamante ni am na ko fi ba xam mës na la teg loxo wala mu dimbali la ngir ci li ngay def. waaw fi mu toll nii moom affaire état moom gisaguñ si kenn waaye xëy na tamit dafa bëgg ñu ay démarches parce que dañoo fermé woon bépp porte ndax coronavirus bi fi jot a xew waaye suñu borom moom tëjul benn portam tey la gën a mën a ibbi portam te Cheikh Ibra Fall nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am ndax li ñaan di xañe yëpp jënd koy maye. maa ngi jaayante am na nag ñoo xamante ni jot nañ leen xam waaye nag mosuñu faa dem dis leen suñu soxla waaye nag du caagin ne amuñu soxla am nañu ay soxla yu bari ndax danoo bëgg am album danoo bëgg a def clip boo xamante ni mooy boobu nga xamante ni mooy lil Moustapha na waytu maa ngi jaddidu sunnatul xaraawa indi ahmad loolu la Sëñ Tuubaa woote muy dafa teewaat jamono ngir dekkil sunna Rasulullaah man foofu laa positionné moo tax ma bëgg a boole murit tijaan xaadir laayeen ñëpp ñu ñëw ñu ànd clip boobu moom soxla naa ci vraiment finance bu bëree kon ñi nga xamante ni moom mooy mbokki dëkkandoo yi wala mbokki Pikine wala mbokk fu mu mënti ne bëgg a jàppale li nga xamante ni moom mooy diine rek ubbi na bunt yi pour ñu mën ko gën a mën a taxawu ci côté boobu waaye Alpha suñu xoolee suñu waxtu daanaka li ci desoon mu ngi bëgg a ñetti simili lañ ma wax ni moo des te bëgg nañ dugal mama mu am ay leeral yi ma koy laaj rek xam naa dina ci tontu liñ lay laajaat mooy suñu xoolee si kar si lu mu neex tëgg gi tamit am na solo trop de xiin gi xam lu mu demee noonu xiin gi de yëfu maam Seex la Sëñ Tuubaa ko njëkk a ñam laal ci ping ci bisaale nga yoraale clavier ci amaan waaw clavier yi moom dama dégg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Sidi Noreyni ne musique ci Bamba moo raw fa pays diwaan man de instrument yëpp damaa gëm dañoo war di sant di bàkk parce que damay gis naar yi di ko def damay gis naar yi dañuy jouer ci ay instruments yu différents yu bokkut ak percussion yi rek ma gëm ni war na mën a nekk musique ci Bamba ji mais tëgguñu ko wala jouer ko pour fecc wala dara mais dañ koy jouer parce que dañu am ñoo xamante ne ay mélomane lañ dañuy déglu buñ dégloo bu neexee rek dinañ apprécier te man gisuma ci benn ñaaw téef wala dara parce que defuñu ko pour saayir wala foo wala dara mais dañ koy def pour jàllale message yi pour au travers ñi nga xamante ne dañoo bëgg musique
ñu jaarale ci sunuy message yi ñu bëgg ñëpp dégg ko loolu kese la. su fekkee am nga loo xamante ni bëggoon nga ko wax. waaw te jotuñu la kaa laaj. waaw wala nga am beneen message boo bëgg a dugal rek. waaw ñu ko dugalaale. waaw ñu dugal. message bi moom kàddu cant la rek. di santaat bu baax a baax yàlla. julliwaat baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm bu baax suma wasila ñu Sërif Ousseynou Mbacke moom sëñ Ateex. maa ngi koy ñaanal bu baax balay sa mu yàgg fi. ak mbooleem rek kilifa diine yeeg aada yeeg ñëpp. di ñaanal baax sama yaay mu gudd fan lool ànd ko wér gu yaram ak sama wayjuru góor Kalidou Si ak sama yaay Soxna Khady Fall ak ñëpp rek di gërëm waa Pikine bu baax. jàpp nañ ci yëf yi bu baax di gërëm tam waa Médina fi ma juddoo. ñoom it jàpp nañ ci yëf yi bu baax a baax. ndax tey rek war nañ doxantu ba wet woowu. am ay séquence vidéo yoo xamante ne dañ koy jël ci kilibu corona bi. mais nag ñi ngi wax na ñëpp nañ ñëw jàpp ci yëf yi. ndax yëf yi dafa yaatu pour ñëpp la. wallaahi lazim bëgg nañ ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. bu ko defee rek affaire yi mën a dox jëm kanam ndax seen doom laa kat waa Pikine fi ñuy teg ñeneen ñi nga xam ne dëkkuñu fi buñ ma fa tegee ma romb ñooñu. ndax gëm naa sama bopp te bëgg naa li may def te damaa bàyyi sama lépp ngir tur yàlla wi ndax moom rek a jar a jàpp. asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Alpha mu Serigne Fallou rafet nañu kàddu yu baax a baax kon ñu dalal mu ñëw am yu ci leeral incha allah. mbokk yi ba tey ñu ngi ci ëttu nabiyen yi ba tey ñu ngi dalalaat kenn ci ñun te muy Mama borom café gi xam naa ni dinañu leeralal yu bari ci yi nga xamante ni ci tënk Alpha jot na ko tudd Mama ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum waa Gandiol TV donc ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay et di leen sant bu baax ci invitation bi voilà comme ni mu ko waxee man la Mama xam nga nekk kenn ci Alpha mu Sëñ Fallou voilà. loo ci ne loo fay def. pour l'instant ma géré côté communication bi pour l'instant voilà waaw ci biir communication boobu nga géré kon mën nañu wax ni Alpha avant muy ñëw jot na am yoo xamante ni jot ngeen ko wax wala danga ko bàyyi rek moom mu ñëw xelam. non déedéet waxtaan nañ comme xam nga comme ku ñu invité rek xam nga maanaam li nga war a waxtaan ak sa invitation ak ki la invité. waaw damay ñëw juste rek pour bañ a guddal. comme ni mu ko waxee woon. da doon bëri. di dukkat. xam nga ñu toog benn jour ma ne ko est-ce que doo ko bàyyi ñëw di sikar faalewu ma sax mu ne ma munuma ko. ni da nga def loo mën bëri bii laa bëgg moom laa mën ci laay nekk. ma ne ko mën nga leen boole. du si yàq dara. mais boobu xam naa ni bu jekkoo affaire bi bu demee ba jekko affaire bi moom xam nga dootu ko boole. ma ne ko ñëwal ñu ànd xam nga di sikar mu ne ma nan la ñuy sikaree man musuma sikar musuma ama. voilà ñu toog suñu kër presque 2 mois yoo xamante ni chaque 20 heures dañ ñëw toog ñii la ñuy sikaree ak ñii temps bi nii la ak lii ak lii nga débuté ci air bi teg ci air bi foo sikaree ñaari air bala ngay dugg si ñetteel di nga gis beneen sikarkat bu ñëw après nga jox ko. ci loolu la débuté un jour ñu dem fii daayra ginnaaw koñ bi nii rek dem fii daayra galas mbuub mi nga xamante ne maa ngi koy nuyuwaale de passage moom moo ko côtoyé xam nga ci moom la nekkoon durant 10 ans presque di ko awu di ko teel deuxième micro ma koy nuyuwaale de passage jour boobu papaam ñëwul. papaam feebar du moins jour boobu papaam feebar. ñëwul Fallou ñu ngi tamit doon sikar ci daayra bi. ñëwul ma ne ko jëlal micro bi nga tàmbali mu ne ma nga ne ma ne ko jëlal nga tàmbali ma téye deuxième micro bi mu tàmbali noonu xam nga voilà ba tey ni mu demee nii. mais ci biir liggéey bi. moom li nga wax ni yëpp leeral na ko mais ci biir liggéey bi nan nga ko fas yéenee organiser wala loolu taxawagoo leen ci staff bi nan la fas yéenee liggéey pour Fans Club bi. nga xamante ni lépp dafay dellu ci moom li mu wax. bëgg-bëgg yi nga xamante ni mu ngi ci kanamam. te loolu ku ko xam ne loolu wàllu moyen la. loolu lan ngeen ci jéem a yan jéego ngeen ciy def instant bi ñuy wax ni voilà loolu ñu ngi ci. parce que nee nañ benn lam du yëngu. te fecc liir bu neexee yaay ji moo téye ci mbagg yi. amaana moom moo lead vocal bi. mais ñun il faut ñu nekk ci ginnaawam pour pousser ko mu dem parce que comme ni ma la ko waxee benn lam du yëngu. ok am na benn groupe de 50 de personnes bu ñu taxawal boo xamante ni. ñëpp dañuy pare pour bokk ci staff bi.
am nañ seen coordonnées déjà am na presque 40 cartes de membres yu mu war a jot tey mais comme feebar bi xam nga ñëw na jaxase nit ñi kenn xamul fooy jaar loolu moo ñu xaw a ralentir mais amaana heure bi sax waroon na fekk xam nga ñu romb fii yëpp di dem mais moom am na staff bu dëgër boo xamante ni tey jii nii fépp fu ñuy tudd sikarkat wala fépp fu ñuy tuddkatu yàlla ci àdduna moom ñu dégg ko fa te bir na ma ne ñi nga xamante ni pare nañ pour ànd ceeg moom ñoom am nañ fulla bi am nañ fayda bi am nañ gëm-gëm bi et puis bëgg nañ ko parce que ki ñuy jàppale dafa neex a jàppale waaw. ok kon li ñu la ci waxaat mooy carte membre yooyu bu génnee. numéro 1 bi nag moo ko jox maay premier fan si club. waaw loolu mën na nekk mais dañ ko ordonné dafa am nañ ko ordonné. maanaam man mii nga xam man mii sax 30e personne laa ci yëf yi. man mii 30e personne laa parce que. loolu dinañ ko ordonné waat. waaw man ma nekk numéro 1. waaw ba tey mën na nekk. léegi li ñu lay laajaat foofu moom mooy. comme gis nañu sa yitte sa taxawaay sa lépp ci biir staff bi. mais lan ngay wax ñi nga xamante ni tey jii war nañu mën a ñëw jàpp ci liggéey bi. waaw nañ ñëw ñun ubbi nañ suñuy buntu pour ñëpp parce que yàlla ñëpp la. et puis ñun fi ñu nekk nii du ma ni dañ fiy jëlee la fa nekkoon mais dinañ ci soppi lu bari. parce que boo xoolee Baye Fall bi daraan sikkar rek pour Baye Fall bi. Tijaan bi daraan sikkar rek pour Tijaan bi mais déedéet Sénégal benn Sénégal la ñun dañoo bëgg a laal ci kër yëpp boole wane comme ni mu ko waxee ni Serigne Touba ak maam El Hadj Malick ñoo bokk seen maam Maaram maanaam domaine bi nga xamante ne ñun moom lañ ci fekk bëgg nañ xam nga duñ ko changé nag ndax mënuñu koo changé. mais dinañ ci yokk leneen beneen pas quoi. comme voilà ku ne mën cee gis sa bopp. waaw ñun foofu lañ taxawee quoi. waaw loolu rafet la ñu ngi lay jaajëfal bu baax moom. waaw rafetlu bu baax lan ngay wax ci thème bi te muy gëm sa bopp. voilà nit da nga war a gëm sa bopp parce que looy def ci àdduna te gëmoo ko loolu doo ci am réussite. ak lu mu mën a nekk ci àdduna. sàcc bi sax saay bu xëyee gëm ni tey balaa ngoon jot dina sàcc kooku day sàcc. waaw donc nit looy nekk rek te gëmoo ci sa bopp moom bu yeboo nga bàyyi ko quoi mais loo gëm sa bopp sonn ci mënoo wax ba doo gis njëriñ ma leen di wax ni. képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci benn mbir jéem koo gëm te yàlla rek tax ndax ku ñàkk rek di nga fayeeku. lan ngay wax sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj voilà maa ngi santaat ñëpp di santaat staff bi di sant ñi nga xamante ni xam nga saa bu ñu leen soxlaa dañuy bàyyi seen lépp ñëw xam nga imagine la koo xamante ni amaana sax musul déglu sikar mais bëgg na kii bëgg koo xamante ni nga woo ko ne ko dañ koy taxawal staff mu bàyyi lépp ñëw du ma lim nag ndax ku lim doo juum mais da nga dul matal. donc maa ngi santaat staff bi yëpp di leen wax ni waaw carte de membre yi moom xam nga pour ñëpp la képp koo xam ne pare nga pour ànd ak Alpha Moussa Fallou liggéey ñu ngi lay woo góor ñi carte de membre yi ñu ngi koy wecceekoo 2000 jigéen ñi ñu ngi koy wecceekoo 1000 francs donc di woo ñëpp waaw di santaat ñëpp di la sant yow Maguette xam di la wax ne li nga def nii xam nga rafet na ñu ngi koy rafetlu amuñu sa fay vraiment jàppee nga ci nu ne yow it xam nga jàppee nga ci nu ne donc voilà yow moom xamante ne yàlla lañ lay bàyyal. waaw Gandiol TV ñu ngi leen ziar baax di wax ni fii lañu fas yéene yemale émission bi képp kuy nabiyee jàppal ni mën nañoo ñëw sa ëtt ñu waxtaan li nga xamante ne moom mooy li ngay def ubbi nañ buntu yëpp pour ñëpp waaye bu leen fàttee benn yoon ci abonné ci Gandiol TV asalaamaaleykum wa rahmatullah